alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ci yàlla ba léegi ci fàttali bi nga xamante ne mooy bàkkaar yoo xam ne day alak ay nit day alak nit waaye nit ñu bari tey dañ ko sàggane bàkkaar boo xam ne wër na àdduna bàkkaar boo xam ne dugg na ci ay kër yu bari waaye fees na ci xol yu bari kal yàlla nañ ci yàlla jéggal musal ñu ci bàkkaar boo xam ne yóbbu nañu bari safara tax na yàlla mere yàlla nu mu tuddee bàkkaar boobu daanaka tuddeewu ko beneen bàkkaar ci mooy ci terme yooyu noonu ci terme yooyu yàlla utilisé mooy bàkkaar bi nga xamante ni mbokk yi day alak nit day alak xol bàkkaar boo xam ne day yóbbu nit ci meru yàlla day yóbbu nit tamit ci mooy ci safara yàlla nañ ci yàlla musal bàkkaar mooy bàkkaaru riba bi nga xamante tey dëkk yu bari ñu ngi koy def ay banque yu bari riba nga dem banque bëgg a tabax kër wala jënd oto ndax nit ñi kii nañ yow bëgg nga réussir waaw nga ñu jox la 100 000 nga delloo si 150 000 mooy liñ ci yokk li loolu riba la riba nag dafa dangereux mbokk yi na ko jullit bu nekk moytu am na nag ñoo xam ne xamuñu woon dugg nañ ci nañu tuub jéggalu te dëggu ci yàlla jéggal leen waaye am ñoo xam ne seen bakkan la ñuy topp yàlla nag xam na ku nekk ci ñun li nekk ci xolam mbokk yi ubbil alquran demal ca suratul baqara nga jël aaya 275 jusqu'à aaya 281 lan moo tax ma wax la lii mooy que ni ndax ñu bari tey dañ naan non jamono ji ñu nekk il faut ñu def ko ndax ci darura lañ nekk ceci et cela ay nax la ay nax rek la waaye ubbil alxuraan yow ci sa bopp ubbil alxuraan nga xool yow sam mbokk bu góor bu jigéen ubbil alxuraan nga dem ci baqara suratul baqara ci watu fin wu suratul baqara feuille bu mujjee ci baqara avant feuille boobu mooy page boobu noonu verset 275 ba wàcc ci suuf verset 281 nga xool li yàlla wax yàlla ne na ñiy lekk riba alladina yaquluuna riba laa yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataxabatu cheytaan min al mas yowma al qiyaama dañ leen di xàmmee ndax nu ñuy mel ni ku cheytaane fàdd te yàlla mu ne kuy lekk riba kooku attaqué na yàlla ak yonentam guerre subhanallah naam loolu la yàlla wax kuy lekk riba attaqué nga yàlla guerre ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ilaha illallah fa'danu bi harbi min allahi wa rasuli yàlla wooñu ci turu iman mu ne yàlla dina amanu taqullah wa zaru ma baqiya min riba yàlla na ñu ragal yàlla te bàyyi moytu riba nga dem ci surat ali imran yàlla nga fay wax ca verset 129 nga dem ba ci sa verset 132 ubbil lan moo tax ñu wax lii mooy nga mën ko vérifier sa bopp vers surat ali imran yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu la taakulu riba gis nga de verset dafa leer bu leen lekk riba adaafan mudaafa wattaqullah la'allakum tuflihun wattaqu naar allati uiddat lil kafirin la ilaha illallah yàlla saa yu waxee riba da ci soit mu tudd ci mbugal safara wala mu tudd ci kéefër mer mu tudd ci meram moom borom sant taala la ilaha illallah yonent bi sallam mu ngi wax ci ay xadis bokk na ci xadis yi mu ne koo xam ne day lekk riba utiliser riba nee na kooku noonu bàkkaar bi nu mu toll tey riba bu doon dañ ko teg ay mu nekk ay bunt yu rëy buntu bee gën ko rëy nee na lu tolloog 73 buntu la juróom-ñaar fukk ak ñett ci ay buntu bu ci gën a tuuti danger bu ci gën a tuuti mu ngi mel ni nit ki sëy ak yaayam la hawla wala quwwata illa billah subhanallah ar-riba 73 baaban aysaruha yon sallam nee na bi ci gën a néew nee na mithla ityaani rajul ummahu sahih al-jami' subhanallah hadis bi albani solo na ko rahmatullah ak bayhaqi rahmatullah alayhim ajmain ak ñeneen yon sallam waxaat ci benn hadis wax ne ahmad moo génnee nee na benn dërëm ci riba dirhamu riba nee na nit ki lekk ko subhanallah moo gën a araam ca yàlla moo gën a doy waar ca yàlla mbugal moo gën a metti ca yàlla koo xamante ne dafa def lu tolloog ñett mooy 33 njaaloo subhanallah ñett fukk ak ñett ci njaaloo la ilaha illallah nee na dirhamu riban yakuluhu rajul wa huwa ya'lam nee na ashaddu min 36 zaniya la ilaha illallah yoneen sallam jaabir day nettali ci xadis boo xam ne muslim mook solo nee na laana rasulullah sallam akila riba yoneen sallam rëbb na kuy lekk riba subhanallah bi maanaa yoneen sallam rëbb na la yàlla rëbb na la ki koy lekk ki koy bind ki koy participer yëpp subhanallah yoneen sallam nee na subhanallah amul benn dëkk boo xamante ni riba dañ ko fay def mu fay law ak njaaloo lu dul que ni yàlla wàccee na seen kaw mbugal subhanallah ma dahara riba nee na wa zina fi qawmin illa ahallu bi anfusihim iqaaballah ginnaaw aaya yi mbokk yi ak ahadis yi
koy dégluwaat mu la naan noo dara newu ci waaye mën nga kii ndax suñu nu mu demee la rek waaye ceci et cela moytul doo yóbbaale dërëm ci sa biir bàmmeel te yow rek yaay nekk sa biir bàmmeel te yàlla dina la àtte fàttalikul guddi bàmmeel fàttalikul mbugalu bàmmeel fàttalikul yowmal qiyaama ñaari kër moo am muy aljanna yàlla nañ ci yàlla boole wala safara yàlla nañ ci yàlla musal riba day yóbbu nit ci meru yàlla riba day yóbbu nit ci meru yàlla sallam riba day yóbbu nit ci li nga xam mooy mbugalu nit ki ca bàmmeelam waaye mbugalu nit ki ca àdduna sax avant mu fiy jóge waaye mbugalu nit ki yowmal qiyaama yàlla nañ ci yàlla musal jaru ko góorgóorlul nga liggéey mais bul nekk ci riba yàlla na yàlla sàmm ñu yombala ñun ñëpp jégal suñu bàkkaar wa sallallahu wa sallam wa baraka ala muhammadin wa sallim tasliman kathira